asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xamante ni yéenay seetaan seen chaîne M2 TV maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen ziarawaat te di leen wax ne bu leen di fàtte di abonné à chaque fois da ngeen di fàtte li nga xamante ni mooy like vidéo bi like leen vidéo bi parce que loolu lu am solo la ci vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy def tey nag ki nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko tey ci li nga xamante ni maanaam moom lañ doon présenté ci l'agenda national bi yëkkati na fa ay kàddu yu am solo kàddu yoo xamante ni ñu baari bàyyiwuñ ko xel waaye dafa nekk kàddu yoo xamante ni yu am solo la incha allah dinañ dugal vidéo ba nga xamante ni maanaam fi la ko doon waxee bu ko defee ngeen seetaan bu baax a baax exactement lu mu ci wax. parce que ma résumé leen rek maanaam ni ki nga xamante ni maanaam moo nekk ci état di ci liggéey maanaam fonctionnaire d'état mënta nekk milliardaire c'est impossible ak loo mën a nekk ci état bi ak lu mu yàgg état li mu lay fay mënoo ci am ay milliards parce que boo defee say dépenses chaque mois. la ngay dese mënoo koo denc ko ak lu mu mën a yàgg mënoo ci am milliard te loolu Ousmane Sonko wax na ko ci li nga xamante ni moo discours bi nga xamante ne ko amal foofee. bu loolu jàllee nag am na ay nit yoo xamante ni dañoo nekk di saboter li nga xamante ni maanaam moo di màggal ak Touba xaw ma nag politique lañ ko jàppee wala lan lañ ko jàppee waaye man nekkul loo xamante ni lu may rafetlu la ki nga xamante ni moo di lëx ñu gën ko xam maanaam ci. lëx la xam seen c'est pas maanaam dafay nekk di def ay vidéo yoo xamante ni nekkul vidéo yoo xamante yu am sens la amul benn njëriñ pour man te li muy def nii moom ñëpp a ko waroon di def muy dal seen kaw mais pas moom parce que yow même budul dara Touba nga dëkk gan yi ñëw fa di fa ñëw gan yi fay ñëw da nga leen a war a maanaam xool noo leen xëccee mais pas que nga leen di wax ne maanaam buñ bañ a ñëw bu fekkee ne tamit lii ngay def nii da nga koy def ngir politique ngir naqaral ñi fi nekk liggéey bi ñuy def bu am solo bi ñun xam nañ ko bu baax a baax waaye dañoo noppi xam nañ bu baax a baax li nga xamante ni maanaam moo di liggéey bi nga xam mooy la président Bassirou Diomaye Faye di amal ca Touba ak ci diwaan bu Sénégal yépp kon am na yoo xamante ni mënoo koo def ba mu saf ñu ba tax na daal man daal dama lay maanaam kii rek pour nga wàññi yi ngay def xam ne yii moom doxul quoi te màggal ak suñ Touba gi amul dara loo xamante ni lu koy teree am la amul dara lu mën a am tere lu mën a teree am màggal gi nga xamante ni ci lañ jëm même bu fekkoon ne sax day taw ay 200 mètres cubes ak lu mu mën di doon ci dox du tee ñun li ñu war a màggal dinañ ko màggal incha allah suñ Touba moo woote te suñ Touba bu wootee ñun ñëpp dañ cey dem wuy jóge ba mat sëkk incha allah loolu moo taxoon ma ne naa ci def benn vidéo bu ndaw incha allah tamit dinaa leen joxal li nga xamante ni moo di Ousmane Sonko vidéo bi nga xamante ni doon na ko présenté te l'agenda national bi incha allah bu ko defee rek incha allah ñu tëjee ko jërë ngeen jëf merci beaucoup sama gars yi. 500 millions et fermer les yeux sur 10 milliards de recettes qui devaient entrer dans les caisses. C'est un fléau qu'il faut combattre et il faut que chaque fonctionnaire comprenne qu'on ne peut pas être milliardaire en tant que fonctionnaire. C'est pas possible. Quand on veut être milliardaire, il faut faire un autre choix, d'aller entreprendre en priant que le Seigneur mette sa bénédiction sur vos activités. waaye ab fonctionnaire mënul nekk multimillionnaire waxuma la milliardaire. Et ces dernières années, on a vu ce phénomène et ça n'a pas heurté suffisamment les Sénégalais. Que des fonctionnaires fassent étalage de niveau de richesse indécent, que rien ne peut justifier, quel que soit le niveau de rémunération dans la fonction publique. Nous sommes dans un pays où le président de la République, puisque ce n'est pas un secret, il a lui-même fait sa déclaration, le patrimoine perçoit moins de 5 millions de salaires. Le Premier ministre perçoit 4 millions et quelques de salaires. Les ministres ont moins de 4 millions ou 3 millions et quelques. Comment un fonctionnaire peut être multimillionnaire ou milliardaire dans ce pays? Ce n'est pas possible. Et c'est pourquoi nous saluons les initiatives prises par le président de la République sur le front de la transparence avec un certain nombre de lois, parmi lesquelles une loi sur la réforme de l'OFNAC, la loi qui protégera davantage les lanceurs d'alerte. Davantage les lanceurs d'alerte, parce que c'est important. Et beaucoup d'autres lois déjà validées en Conseil des ministres ou à valider ultérieurement. La corruption est une gangrène qui existe dans tous les pays, mais statistiquement, il est démontré que c'est dans les pays sous-développés que ça prévaut plus que dans les autres pays. La déontologie, de manière générale,
Mais avant d'aller à la déontologie, vous me permettrez de rappeler que souvent, nous nous limitons à apporter des réponses, j'allais dire textuelles, à toute question qui se présente à nous. Mais il y a une dimension sociologique à la corruption. Quelquefois, la question que je me pose, c'est est-ce que notre société elle-même n'est pas corruptogène? Parce que kuñ fi takkal ndomb tànk rek société bi organisé wu autour de vous. Commencé la def nag ndaanaanu koñ bi lu nañ tuddee la ko yow it nga bëgg a wane ni jàmba ñaaw nga te sa salaire mayul ko, alors que tout le monde sait qu'une fonction publique, qu'elle soit politique ou administrative, ne peut pas permettre ce train de vie. Et ça, professeur Lamane, am na liggéey boo xam ne l'ensemble de la société, nitu diine yi muy waa jàngo bi muy imaam yi muy xalif yi muy li ñuy jàngale ci école yi ci daara yi, il y a tout un travail de socialisation ou de resocialisation ba nit ñi xam ne alal kenn du ko lijjanti, alal da nga koy liggéey durement, semaine après semaine, année après année, mais du luy tomber du ciel. am na nag un certain nombre de mesures yoo xam ne mën na jëm ci facilité ñu réduire taar yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy dénoncer ci administration ba ci gabegie bi mooy yàq bi am ci biir administration, les comportements. daaw dama ñëw jël benn arrêté wax ci ni ñu war a yàqanalee alalu administration, parce que alalu administration c'est l'impôt des Sénégalais. Nit mën na bàyyi climatiseur mu tàkk week-end bi yëpp mu tëj bureau bi dem ñibbi te doomam bu fàtte woon climatiseur bi 10 minutes ci chambre boo moytul yaram dina tàng. ñu war a mën a considérer le bien public, sinon plus, mais du moins autant que nos propres biens. sàmmanteeg alalu réew mi, parce que li ñuy yàq ci administration bëri na lool. loolu di ay programme yoo xam ne am na lu ñu ci war a def ci formation, mais également ci réglementation. moo tax ñu jël décision samp lu ñuy wax lu mel ni centrale d'achat, ba nga xam ne lépp lu xam ne dafa jëm ci lu ñuy jënd ci administration mun cee am benn droit de regard pour éviter yàq bi ak surfacturation yi, parce que loolu yëpp ci service public la bokk. L'offre de service public léeg-léeg li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon na tabax ñetti yoon, li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon na def ñetti yoon. bi ma demee Côte d'Ivoire temps yi rek dama dem visiter le stade de Boaké qui est presque aussi beau que suñu stade bi. ñu ne ñoom 54 milliards lañ ci def, ñun fii def nañ 150 milliards pour avoir un stade. L'impact des surfacturations sur la capacité à offrir un bon niveau, qualitativement comme quantitativement, de services publics est immense. Et je l'ai dit l'autre jour, rien qu'en ci li ñu la jot a liggéey ci renégociation d'un certain nombre de conventions et de contrats, nous sommes à 18% de taux de facturation en moyenne des chantiers publics. loolu bokk na ci li atténuer les capacités de l'État à offrir un bon niveau de biens et services publics. La qualité également. Je crois que dans le reportage, le professeur Babacar Kanté a dit que il n'y a pas de pléthore en matière d'effectifs. C'est certainement vrai. Mais il y a deux problèmes qui se posent. Le premier problème, c'est l'impact budgétaire de cette fonction publique aujourd'hui. Quand, dans certains services, la totalité du budget est occupée par les chartes de fonctionnement, il y a un problème. Le premier problème. C'est pourquoi nous allons beaucoup travailler sur l'affinement de la masse salariale et intégrer ou appliquer les dispositions en matière de plafonnement. Parce que j'ai tantôt parlé des revenus du président de la République, du gouvernement, mais ici au Sénégal, il y a des directeurs généraux qui perçoivent 4 fois, 5 fois, 7 fois plus que le président de la République. Il y a quand même un dysfonctionnement à ce niveau-là qu'il faut corriger. Fonctionnaires yépp nekk am xaalis bu bari, mais fonction publique aussi, c'est une logique dans la rémunération. Deuxième problème bi am mooy la qualité.
il faut reconnaître que depuis les années 2000, on est entré dans une frénésie de recrutement qui ne répond quelquefois à aucun critère que la proximité, politique ou familiale. Des gens qui ne savaient ni lire ni écrire ont été recrutés. On a de moins en moins fait recours au concours pour recruter dans l'État selon d'autres modalités qui en réalité n'avaient même pas de base juridique pour pouvoir servir de mode de recrutement dans la fonction publique. Et ça